bismillahi arrahmani irrahim ida jaa nasrullahi tang boo xamee ni ndimbalu yàlla dikk na dimbali la nga gañ say noon wal fatxu te fatxu makka wubbik dëkku makka fatxu makka am makka mujj xëy benn bis nga gañ ko mu nekk dëkku lislaam nga di ko atte beneen kàddu du fa taxaw budul sa bos benn bis la mooy bis bi ñox fatxu makka ba léegi bu loolu dikkee war a ayta naasa te bis boo gisee nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla ji afwaajan doon ay mbooloo par kenn doonatuñu ko xanaa dëkk sàngam ñoo tuub si tey dëkk sàngam ñoo dëkk tuub si tey dëkk sàngam seen délégation ñëw yàlla ni boo gisee loolu fa sabbix na nga sabba bi hamdi rabbika di làmboo sa cant borom wastaxfirhu te jéggalu ko booba sa bàkkaar innahu ndax moom sa boroom kat kaana tawaaban naka jekk dafa nekkoon nangu katu tuub boo gisee loolu sabal sa boroom tey jéggalu Omar ibnul Xattaab jekki ci jamonoom saaba yu mag yi wër ko mu jàng saar wi ni leen gaañi saar wi lu ngeen ci dégg fekk na Abdullah ibnu Abbas yonente ko ñaanaloon yàlla allahumma allimhu ta'wil faqihu fi alimhu ta'wil wa yàlla na nga ko xamal alquran déggal ko Abdullah ibn Abbas ñaanu yeneen tax ñu tudde ko géej baxru lañ ko tudde ci xam-xam alquran ak sunna kenn gënu ko koo xam ci àddina ñaanu yeneen muy gone gu tuuti nag ndax moom saaba yu mag yi seeni doom la doon maaseel xam naa bi fi yonenti jóge ay fukki at ak yi deme noonu rek mooy atam aywa ci saaba yi la daan jànge léegi nag ñooña di moroomi baayam dégg nga léegi nag xam-xamam tax Omar ibnul Xataab fu mu toogee rek di ko xëcc ci boppam muy toog ci waxtaan wi mujj daal am mag ñu ko jàmbat ni ko kii nga xam ne sunuy doom yi la maaseel te yow fu nu dikkee di waxtaan ak yow rek nga indi ko Omar ni bis mu bàyyi leen ba ñépp toog Abdoulaye toog mu jàng saar wi ni leen moo gaañi saar wi lu ngeen ci dégg ñu ni ko saar wi day sant yàlla rek yàlla defal na yoneen matal na diineem ba ni ko tàng bu ndimmalal yàlla dikkee ida jaa nasrullahi bu ndimmalal yàlla dikkee wal fatxu ak fatxu màkka ñëw nga mujj gañ màkka moom ko di ko atte war a ay tannaasa nga gis nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi afwaajan di doon ay mbooloo di tuubandoo kon day xéewal gi matta koy kay na nga góorgóorlu sabbix bi hamdi rabbika dëkkeel sabbaati jéglu sa borom ndax yàlla nangu kati tuub la mu ni leen noonu rek ngeen ci dégg ñu ne waaw mu ni gees ni ko Abdullah yow loo ci dégg mu ne ko saar wi de moo tàgge yoneen Omar bismillah ko mu ni moo ko tàgge boppam de yonent ni mu nekkoon ci xat-xat saar wi mujj a wàcc ni ko bu fekkee ni boo xamee ni ndimbalal yàlla agsi na nag fatxu Makka dik nga gis nit ñi di defi groupe di mbooloo di duggandoo ci diine yàlla ji sabbal boo dëkkee sabbaa nag te jéggalu say bàkkaar ndax yàlla mu ni ko daf ko doon tàgge Omar ni ko wallahi dégguma ci lu dul lii nga dégg nit ñi maanaa da leen do mu ni leen xale bii de mooy ki ngeen may yedde di bañ ma di ko def ci sama majlis bi nit ñi ni cal xam ni xam-xam day mageel nit te fekk gone la moo daloon Abdullahi ibnu Abbas innahu kaana tawaaban yàlla naka jekk dafa doon nangu katu tuub yàlla na nangu sunuy tuub jéggal nu sunuy bismillahi arrahmani irrahim ida jaa nasrullahi tang boo xamee ni